أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfalaat bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne Baraka SC ñu ngi leen di jaajëfal nag bu baax a baax ndax gis nañ ni am na ci mbokk yoo xamante ni ñu ngi partager lien yi loolu nag dañ leen ci gën a soññi di leen ko ñaan rek képp koo xamante ni vidéo yi ñuy def nii amal na la njëriñ ñu ngi lay ñaan nga partager ko bu ko defee ñeneen ñi tamit mën ñoo rejoindre fii ci suñu chaîne Baraka SC kon mbokk mi bu fekkee ni yaa ngi doog a dab dañ lay ñaan nga abonné boo abonné ba pare nga bës cloche notification bi na ngeen bàyyi xel tamit ci di like vidéo yi ndax mooy tax ñeneen mën cee jot nga gis ne vidéo yi vi mën naa bëri waaye nag like bi ak commentaire bi day néew lool kon ñu ngi leen koy ñaan bu baax a baax xam ngeen ni comme ni ngeen ko gisee fii ci écran bi tey jii dama leen indil beneen écran boo xamante ni moom moo fi nekk ndax dafa bëri ci suñuy téléspectateurs yi ñuy seetaan ci YouTube bi ñi sàkku si ñun nu ñuy def ba mën a installer Microsoft Office 2010 ci seeni machine incha allah tey jii dinaa leen wax niñ koy installer waaye en même temps lien bi ci suuf bu ngeen toppee lien bi ci suuf maanaam vidéo bi description bi ci suuf defal naa leen ci lien Telegram bi nga xam ne bu ngeen adhéré woo ci Telegram bi da ngeen mën a télécharger fichier bi ma fay dugal léegi mooy fichier bi ànd ak Microsoft Office bi moom mooy nekk nii xam naa après dana indi caméra bi bu ko defee bu ma koy installé ñun ñëpp ñu gisandoo ko incha allah kon tey jii dañuy installé Microsoft Office 2010 ci suñu kanam ñun ñëpp gisandoo ko bàyyandoo ko xel boo bëggee am logiciel bi nag yomb na da ngay rejoindre lien Telegram bi mu ngi ci suuf moom ngay njëkk a jot ci suuf boo cliquer dana la yóbbu ci Telegram bi boo demee ci Telegram bi da nga mën a télécharger kii bi automatiquement léegi bu fekkee ne téléphone nga am mën nga koo télécharger sa téléphone daal di koy tuxal ci sa machine loolu mën naa nekk amul benn jafe-jafe teewul tamit boo koy installé bu ma la wanee ni nga koy installé boo demee bay installé jafe-jafe boo ci am tamit boo ko dugalee ci Telegram bi incha allah des na la ci tontu alxamis ba alxamis nag la ñuy jagleel vidéo yi nga xamante ni moom la ñu entamé ci wàllu informatique bureautique comme mbokk yi bëree bëri ñu ngi doon laaj wàllu Office 2010 nu ñuy def ba am ko tey jii lii seen sens la pour ngeen mën a am Office 2010 waaye am tamit ñi nga xamante ni noonu lañ ko téléchargé parce que version yu mujj yëpp fi ñu toll nii pour nga am ko ci internet bi dañ koy jaay xanaa nga am ay pexe lool pour mën ko léegi nag pour yombalal leen dama koy dugal ci Telegram bi ku fa dem mën ko faa fekk incha allah kon mbokk yi comme ni ngeen ko xamee saa su nekk ci suñuy vidéo dañoo baaxoo rek di bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy côté pratique bi ci Microsoft Office côté pratique bi dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy insertion parce que gisoon nañ fenêtre yi nga xamante ni moo aju ci accueil yëpp waaye mbokk mu fekkee ne ñaa ngi doog a dab mën ngaa dellu ci vidéo yu njëkk yi pour nga seetaan parce que accueil bi li ci ëppoon solo yëpp xool nañ ko tey jii kon dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy insertion moom it mooy lépp loo xamante ni da nga koy dugal ci biir Microsoft bi di ko jëlee ci biti wala loo xamante ni mu ngi ci biir Microsoft bi nga bëgg koo indi ci biir page bi loolu moom lay jëriñ fii boo ko xoolee fii njëkk a gis maam bu ñu duggee ci insertion li njëkk a gis mooy page bi léeg-léeg nga gis koo xamante ni dafay bind maam bu bindee ba pare di bës ay entrée pour di def nii di dem pour demaat ci beneen page bi loolu boo ko defee day ñaawal sa li nga xamante ni moom mooy organisation arab di ko woy tansix da koy ñaawal li nga war a def mooy lan mooy boo ñëwee ci page boo cliquer ci page bi am na fu mu bind saute page mooy da ngay sauter page bi mu créer la page bu bees boo xoolee gis nga page bu bees créé wu na nga xam ne page bi même bu feesee du wàcc ci page bi directement page bi day xel di tëb di dem kon ñu bàyyi xel yépp ci version page yi nga xamante ni page bu ñu bëggee wax page verticale horizontale yépp mën nañ koo jëlee ci li nga xamante ni moom mooy page bi lii nag mooy tableau yi nga xamante ni mën nañ koo insérer dugal ko ci biir Microsoft tableau yi par défaut boo ko xoolee colonnes yi ngay gis ne colonnes yi dafay nekk 9 wala boog 10 sur 1 ci misaal masalan boo xoolee lii yëpp mooy 10 waa kay mu wàcce ni pour ñi nga xamante ne dañoo bëgg a defar li nga xamante ne mooy emploi du temps arab di ko wax jadwal buñ ko bëggee defar
mën nañ koo defar ci anam gi mooy da ngay ñëw fii xool yow ñaata colonne nga soxla nga rëdd ko. par exemple lii laa soxla ci ay colonne mën naa rëdd comme nii waaw lii laa soxla ci ay colonne indi naa ko. léegi lii tamit dafa am beneen liggéey bu ci mën a am parce que colonne bi boo xasee ba génn rek dangay gis ne ay fonctionnalité am dafay daal di génn automatiquement. léegi fii dalay wax ne la naka nga bëgg sa cadre bi mel ko parce que yii yëpp ay xeetu cadre la yi fi nekk. les cadres yi fi doon boo xoolee bu ma cliqué woon fii tey bu mu sélectionné ko bu ma taxawee nii ne façon cadre bii laa bëgg gis ngeen dafay changer automatiquement. wala boog ma cliqué fii ci suuf xool ban façon cadre moo ma neex fii nga koy fekk. les cadres bu la ci neex bu dee bii moo la neex nga daal di koy cliquer indi ko maam yow yaay xool ban formule passe moom moo la neex nga daal di ko ci def. kon loolu mat naa bàyyi xel. kon boo xasee ba indi colonne tamit bu la neexee da ngay taxaw ba mu indil la lii mooy flèche ci kaw flèche ci suuf ak ñaari rëdd ci digg bi comme nii. boo taxawee rek da ngay clic gauche bu dëgër nga wàcce ko. clic gauche bu dëgër ngay clic wàcce ko. boo cliquer clic gauche bu dëgër day wàcce li nga xamante ni moom mooy ligne bi. gis nga espace mu ngi lay may espace comme nii mu ngi lay may espace parce que lu tax mooy titre yu mag yi boo koy bind mu ngi ko bind ci diggante yi. par exemple boo defoon A B C D E dama koy misaale nii rek mais lii mën naa nekk ay tur. par exemple diggante bi benn diggante la bëgg nga boole ñaari colonne yi xam nga léeg-léeg da ngay gis ne colonne bi ak colonne bi mën nga ko def mu nekk benn. bu boobaa da ngay sélectionné ñaari colonnes yi nga bëgg mu nekk benn ngay taxaw ci fi nga sélectionné nga def clic droite boo defee clic droite dana indi benn fenêtre mu defal la fusionné. boo defee fusionné day boole ñaari colonnes yi. kon pour mu bañ a gudd mën nañoo yem foofu bu ko defee bu ëllëgee bu ñu ñëwaatee continuer ci li nga xamante ni moom mooy suñu façon tableau yi. texte bi nag waxoon nañ ne texte la boo xamante ni mu ngi ci biir Microsoft bi boo defee égal rand mu indil la texte bi ci ni mu gën a jàppane ni mu gën a yombee. kon mu mel ni tey jii ñu ngi woon ci insertion bañ ñëw nañ ci ne boo liggéeyee ci benn page bañ page boobu jaxasoo ak beneen page da ngay taxaw ci suufu page bi. par exemple fii da ngay taxaw ci suufu page bi bu dee arabe nga taxaw ci suuf ci côté droite bu dee français nga taxaw ci côté gauche bu ko defee nga ñëw ci mbind page nga def saute page bu ko defee mu tëwal la page bi indil la fii. ba mu ko indee ñëw nañ ci tableau yi ba ñëwee ci tableau yi gis nañ ne bu ñu insérer ab tableau mën nañoo liggéey ci biir tableau boobu. kon loolu tamit mat naa bàyyi xel pour précision pour ngeen xam ne tey yii lii lañ jël pour mu bañ a bëri ndax dañoo war a am leneen luñ defaat li nga xamante ni moom mooy biir liggéey bi tey mooy dañuy jàngal mbokk yi naka la ñuy installer Microsoft Office ci seeni machine. waaw pour loolu damay joyanti machine bi bu ko defee indi caméra bi bu ko defee mu jàkkaarloo moom nga xam ne léegi man du ngeen ma gis waaye machine bi ngeen di gis bu soobee yàlla waaw. waaw kon mbokk yi comme ni ma leen ko waxee rek ñu ngi fii ci machine bi léegi fichier bi laa leen di wax fichier bii nii danaa leen ko defal ci lien bi ci Telegram bi bu ko defee ku dem mën na koo télécharger. danaa ko def nag mu nekk ci forme WinRAR ci ñi nga xamante ni ñu ngi topp li nga xamante ni moom mooy chaîne bi dugaloon naa leen ko mooy ñi nga xamante ni ñooy topp chaîne Telegram bi dugal naa ko ci biir. bu ko defee bu fekkee ne sa machine amul WinRAR da ngay télécharger wàlle WinRAR boobu nga daal di koy installer ci machine bi bu ko defee nga daal di ubbi fichier bi ba mu mel nii. fichier bi nag pour bañ virus yi laal ko ak yu mel noonu moo tax mu bindoo nii boo ko ubbee daanaka benn icône bu mel nii rek nga fi fekk icône bi ñu bind Microsoft Office 2010 icône bi da ngay cliquer waat ci kawam ñaari yoon boo cliquer ci kawam ñaari yoon
nga déglu ko mu tàmbalee liggéey lii la lay indil. bu la indilee nga defal ko lan installé boo defee installé nga xaar ko danga koy xaar mu dem leen fichier bi ni ñu ko defee nii comme dafay bëri ay algorithme yoo xamante ni fu ñu gisati Microsoft Office bu version bu mën doon dañ koy jéem a yàq waaye bii nag moom xam naa ni pour ñu yàq ko du yomb moo tax ma leen koy defal ci seen Telegram pour bu ngeen demee mën ko faa fekk bu soobee yàlla. kon da nga koy xaar mu continuer di dem c'est dafa simple ni ma koy defee nii daal ku ko def da nga mën a am sa Microsoft Office 2010 ci loolu ngay toggoo benn coono. ñu xaar ko mu dem aywa bu yeggee moom automatiquement dalay proposer ne la ba xam mu installer Microsoft Office bi waaye nag li ci mat a préciser mooy Microsoft bi anglais lay làkk nga def wuy nga xaar ko léegi mu ngi tàmbalee installer li nga xamante ni moom mooy Microsoft bi bu ko defee nga coché fii nga def continuer def installer new bàyyi ko léegi amatoo dara loo ciy def danga koy xaar rek muy demal boppam di demal boppam tàmbalee fii di génnee lu vert ba keroog muy yegg fii wax ji jeex bu ko defee sa machine nga mën a am li nga xamante ni moom mooy Microsoft Office. léegi loolu pour préciser dangay gis ne machine bi bu ma taxawee fii def clic droite jamono ji ma defee clic droite dangay gis ne bu ma taxawee ci nouveau du ma génneel fii dara loo xamante ne dafay aju ci Microsoft mooy lu tax mooy machine bi amagul Microsoft moo tax mu koy defee nii waaye dangay gis ne lu mu gën a dem bu demee rek ba yegg si fii dangay gis ne bu ma defaatee nii forme fenêtre bi sax day changer ñu xaar tuuti ñu gaawal tuuti vidéo bi kon ñu ngi ñaan mbokk yi nga xamante ni abonné wuñ ci chaîne bi ñu abonné liker ak commenter partager vidéo bi ngir njëriñ li mën a yegg ci ñëpp rek bu ngeen xoolee kon ñu ngi dem ba léegi comme mu ngi tàmbalee wëndeelu nii mu ngi tàmbalee installer Microsoft bi léegi tey rek ñu gis ne côté bi dana ci yokkaat beneen fonctionnalité waaw kon gis ngeen diggante bi dolli na ci benn fonctionnalité mooy fonctionnalité bi léegi boo wàccee fii da ngay tàmbalee gis ne fii léegi tey rek mu tàmbalee changer pour indil la fichier yi nga xamante ni moom moo aju ci Microsoft yëpp kon xam ngeen ni sànq melutoon noonu melutoon ni bi fonctionnalité bi nekku fi woon waaye léegi mu ngi ko indi na ko léegi tey mu indi yi nga xamante ni moom mooy aju ci Microsoft bi ci mu kon di profito rek di waxaale mbokk yi nga xamante ni abonné wuñu ci chaîne bi ñu abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir gën a dëgëral dooleel son chaîne bi kon mbokk yi gis ngeen ne yëf yaa ngi tàmbalee changé xam ngeen yi amu fi woon kon day wane ne Microsoft bi mu ngi installé wu waaye bii nag li tax ma gaaral leen ko gratuitement mooy fidélité bi ngeen am ci di ànd ak ñun ci chaîne bi bii ñu defal leen ko mu nekk benn buuñaa rek ngir wane ne suñu yéenee mooy jëriñ leen waaye tamit bëgg nañ ngeen ñoo dooleel ci chaîne bi kon Microsoft bi ku ko bëgg a am da ngay dem ci suufu lien bi Telegram bi danga ko ci mën a am aywa kon suñu installation noppi na ñu def close mu jeex kon instant bi buñ ñëwee fii ci suñu
navigateur bu ñëwee fii dana fa fekk mu defal ñu fa Microsoft bi wala sax buñ taxawee nii rek def clic droite ñëw nii Microsoft Word da ngi nii buñ ko ubbee première fois tamit dana indi benn fenêtre loolu tamit mat naa préciser fenêtre bi mu indi nii nu may def ba liggéey ko waaw kon suñu Microsoft Office a ngi nii ngeen gis bu ko defee fii souvent li ma leen conseil mooy na ngeen ñëw ba ci mujjante ngeen coché ko def entrée ok mu jeex waaw léegi boo bëggee bind mën ngaa bind waaw loo ci bëgg a def fi mu toll nii mën nga ko cee def waaw kon di wax rek ne nii rek la ñuy installé li nga xamante ne moom mooy Microsoft Office kon képp ku ko soxla mën ngaa topp lien Telegram bi boo demee ci suuf description bi da nga ko ci gis ko defee boo rejoindre mbokk yi ci Telegram rek da nga ko mën a am kon képp koo xamante ni gis nga ne vidéo bi amal na la njëriñ ñu ngi leen ñaan rek nga abonné bës cloche notification partager li nga xamante ni moom mooy lien bi. nag mbokk yi gis ngeen comme niñ leen ko diggee woon defal nañ leen ko noonu won nañ leen li nga xamante ne noonu ngeen di télécharger Microsoft Office installé ko ci seen machine kon di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje ci beneen alxamis bu soobee yàlla kon di wax wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh like partager commenter jërë ngeen jëf